UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay Papa Saer Mbaye. coalition Yewwi Askan Wi janoon taskatu xibaar yi yéen kaay yu bëri dellusiwaat nañ di cuqati la nga xam ne kon jot na ko faa yëkkati ay kaddu ngir rek leeral ko askan wi Sud Quotidien yéen kaay xëy di xamal ne coalition Yewwi Askan Wi nekk ci kujje politique yi ñoom nag nee na nu mukk parrainage moom duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg jëmee ci jongante élection législative yi nga xam ne kon ñu ngi koy waajal ci njeextalu weeru sulet bi nga xam ne ñu ngi koy séenu ñii di kilifa Yewwi Askan Wi ñoom nag yëkkati nañ seen kaddu niki ci altine ji ci ndaje mu doon nañ ko amal ak janook taskatu xibaar yi ñoom nag ña ngay xam la rek ne li nga xam ne kon jëm na ci wàllu arrêt bi nga xam ne kon génne nañu ko ñaar fukk ak juróom-ñetti fan ci weeru avril 2021 cour de justice bu CEDEAO jot koo génne jëmee ci li nga xam ne kon moom moo di système parrainage bi yéenekaay bi xëy di xam le ne loolee mi ngi aju woon ci wàllu ko jongante présidentielle yi nga xam ne kon ñu ngi ko doon waajal sunu naataango yi di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku loolee la ñu bëgg rek mooy ñu bàyyi kenn ku ci nekk rek sa yéene nga mën ko fësal ci wàllu ko jongante yi parti ak coalition ak ñi nga xam ne ko ñoom ay indépendant doon ñi nga xam ne kon dañoo xaal seen yoonu bopp bëgg dugg ci wàllu ko jongante yi rawatina législative yi ñoom nag li nga xam ne kon sart yi moom la ñu waxandeegun mooy lépp képp koo xam ne kon fës nga sa yéene balaa nga caa bokk da nga joxe lu toll ci fanweer ak ñeenti junni yu tegal juróomi téeméer ak juróom ñett fukk ci ay parrainage yoo xam ne kon da nga ko war a jël ci fukk ak ñeenti diwaan yi lu néew néew juróom-ñaar yéenekaay bi xëy di xam la ne képp ku mënul loolee kon nag tere nañ la nga bokk ci jongante yi Sud Quotidien yéenekaay nekkay luñ ci mën di nemmeeku ci génn gu njëkk goo xam ne kon ñoom coalition Yewwi Askan jot nañu ko caa génn yéenekaay bi di xam le ne coalition ba ña ca nekk mooy kilifa yi doon Khalifa Sall Ousmane Sonko Moustapha Sy Pur ak ñeneen ci ay kilifa kenn ku ci ne taxaw nga nee na nag ñoom li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu parrainage boobu le duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg yéenekaay bi xëy di xam le rek lu jëm ci wàllu woowee nga xam ne kon nemmeeku nañu ko ci wàllu résultat yi jot a génn ci jongante local yi sax jot na ko ca leeral Khalifa Sall ak ñamu àndal sunu naataangoo yi ñu ngi xëy dina xamal nag ne jamono ji li nga xam ne kon mooy pexe yi nguur gi jël rawatina ci wàllum parrainage bi nee na ñoom loole duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg njiitu réew mi lañ ci joxoñ baaraamu tuuma ne nag la mu ca bëgg rek mooy fexe nu mu leen faagagale ba mën a wéet ci wàllu ko jongante yi parrainage ci wàllu législative yi ñi ci war a bokk doon ko jëpp politique yi lànk nanu yéenekaay bi xëy ne kay fi mu toll nii kay fipp yeeg ñaxtu ya ma ngay taw yéenekaay bi di xam enquête moo ñu koy nett di xam le rek ne jamono yi lu jëm ci wàllu ko ponk boobee nga xam ne kon moom moo soxal wàllu parrainage bi lii di société civile ak ñi nga xam ñoo nekk ci langue politique yi ñenn si ñoom nag jamono ji ña ngay joxoñ baaraamu tuuma ki nga xam ne kon moom moo di président Macky Sall mi ñu ne moom nag li nga xam ne kon moom moo di ak dëkkandoo loole nag lay moytu ci seen diggante ak ñoom ndax bëggut a bokk ñoom penc ndaw réew ba tey sunu naataango di xam le ne mouvement Y'en a marre ak waa FRAPP ak ñeneen ñoom kenn ku ci nekk ña ngay xooqatal ne boo saagawntul danañ wàcc ci mbedd mi ngir wane seen bopp si ñàkk ànd ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko parrainage boobu yeneen yéenekaay ñoom nag bokk na ci luñ ciy fësal ci ay kaddu doon kaddu yi Cheikh Tidiane Dièye kenn la ci responsable yi nekk ci kujje politique yi di xam le ne ñoom nag duñu nangu benn yoon lu jëm ci wàllu ko système bi nga xam ne kon dañu ko see jël ngir rek mën a faagagal ñenn ñu nekk ci kujje gi l'info yéenekaay ni Yewwi Askan Wi kay jamono ji ñoom nag ña ngay defanteek waa Benno Bokk Yaakaar lu jëm ci wàllu wi nga xam ne kon taxaw nañu ko ci résultat yi nga xam ne kon jot nañu ko cay génne Yewwi Askan Wi yéenekaay bi xëy di xam le ne bu ñu sukkandikoo ci liñ ci jot a fesal ci li nga xam ne moo du ci wàllu résultat yooyu le ndam lañu wane ci li nga xam ne kon moom jëm ci wàllu woowu le ak itam jël boo xam ne wax nañu ne Benno Bokk Yaakaar jot na ko am yéenekaay bi xëy di xam le ne kay ñoom seen ay chiffres lañ doon wane ngir rek mën a firndeel seen kàddu yi critique yéenekaay ba tey ma nga ca wàllu ko jongante yi nga xam ne ko moom lañ nemmeeku rawatina lu jëm ci ki fi nekkoon maire ko Ndakaaru yéenekaay bi xëy di xam le ne moom Khalifa Ababacar Sall mi nga xam ne kon njiitu réew mi da ko gracier moom nag ba fi mu toll nii ndax yoon dafa gàllu ci kawam ndax mën naa bokk ci wàllu jongante yi wala déet yéenekaay bi xëy di xam le ne waaye Yewwi Askan Wi ñoom nee nañu ci nii wala ci ne Khalifa Ababacar Sall kenn mënu ko tere bokk ci jongante législative yi nga xam ne kon mu ngi ciy waajal candidat double XL noonu la ko yéenekaay bi xëy di xam le ne kay waaye Yewwi Askan Wi moom lañ fas yéene wane ci li nga xam ne kon moom moo di toogu kii di Moustapha Niasse président assemblée nationale bi nga xam ne kon yéenekaay bi xëy di xam le ne koy jamono ji taxaw nañu tem ngir nag daa mën a jël lii di ab toogoom su naataango yi ba tey di xam le ne jamono ji ñeneen ñoo xam ne koy yëkkati nañ seen ay kàddu doon amal janoo taskatu xibaar yi mooy waa UMS kuréel gi lëkkale magistrat yi ci biir réew Sénégal l'observateur yéenekaay ñuy nettali seen ay kàddu di xam le rek ne jamono ji ñoom nag ña
ña ngay yëkkati seen ay kàddu di delloo ki nga xam ne kon moom di Ousmane Sonko la ñuy yemale yéen kaay bi xëy di xam leen ne génn goo xam ne kon député bi nekk ci kujje politique gi moom Ousmane Sonko yëkkati woon na ko bu yàggul di ñaxtoo ko ñaawlu taxawaayu ko lii di ëttu àttekaay yéen kaay bi xëy di xam leen ne jamono ji moom ki nga xam ne kon moom di Ousmane Sonko dafa nekk ci contrôle judiciaire dikki weeru mars 2021 ba léegi yéen kaay bi xëy di fàttali ne la ko waral mooy coow li nga xam ne kon moo ko toppoon ci digganteem ak Adji Sarr génn bi nga xam ne kon lii di waa yoon génn ko UMS xëy di xam leen ne ña ngay yamale kii di Ousmane Sonko laa sa ñu koy nettali di xam ne Union des magistrats du Sénégal UMS ñoom nag jamono ji nee nañ li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu wi doonu ne nit la ñuy song waaye nag la nga xam ne kon moom la ñu bëgg rek mooy yëf yëpp na jaar ci yoon mer boo xam ne kon mere nañu ko kii di Ousmane Sonko àttekaay bii di Ousmane Chimère Diouf mi nga xam ne kon fësal na lii di meram moo ay ñooñam ñoom nag ñaawlu nañ taxawaay bi nga xam ne kon nee nañu gis nañ li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu léeg-léegi xalaat ak jëf yi nga xam ne kon dañu ko ci nemmeeku laas yéen kaay ñu ko net le quotidien yéen kaay ba tey ma nga ca fànn waak daje bi nga xam ne kon waa UMS doon nañu ko ca taxaw yéen kaay bi xëy di xam le ne génn bi nga xam ne kon jiital Pastef ti génn na ko ngir rek jàmbat taxawaay ki nga xam ne kon ñoom ñoo di magistrat yi UMS ñoom nag fi mu toll nii ña ngay waar ak sang kii di Ousmane Sonko Le Soleil yéen kaay di xam le ne UMS kay ñoom jamono ji kàddu yi nga xam ne kon dañu koy yëkk di leen ko tuumaal te kenn mënu ci firndeel dara loole nag lanu ne naqaru lanu ko lool ñoom magistrat yi ne nag seen mer dëgg lañu wane Walf Fadjri quotidien ñu koy nettali yéen kaay bi di xam le ne coow li nga xam ne kon moo topp mbirum Adji Sarr mi ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko kàddu yi nga xam ne kon génne nañu ko kii di Ousmane Sonko ko ci biir yéen kaay bi ba tey di do xam le ne ñii di magistrat yi ñoom itam wax nañu sa génn na nag seen pattéral gi ngir wax li nga xam ne kon moo di seen xalaat président bu UMS doon kuréel gi lëkkati àttekat yi Sénégal Ousmane Chimère Diouf moom nag ni ki démb jéem naa rek yëkkati ay kaddu ngir nag mën a dellowaat li nga xam ne kon moom moo di mbiri tegaat ko ci yoon yéen kaay bii di bés bi le jour moom tam ma nga ca opération de sécurisation doon li nga xam ne kon moo di l'armée bu Sénégal jóg bi nga xam ne kon jóg nañu ko dem ca bëj gànnaaru ko Sindian googu nekk ca département bu Bignona ca Casamance yéen kaay bi di xam le ne ni ki dibéer ba léegi kay l'armée ba fi mu toll li ma nga sëkkatal ñii di waa MFDC doon way fipp ya Salif Sadio ak ña moo àndal yéen kaay bi xëy di xam le rek ay jamono ji l'armée bi ñoom la ñuy wër su naataangoo yu ñu koy nettali ba tey di xam le ne fi mu toll ni kay Salif Sadio mbaaru day bëgg a jeexal l'armée bu Sénégal jamono ji mayuñu ko dara ndax naka daanaka fi mu toll ni lépp loo xam ne kon mën nañu ko rek ngir jéem koo teg loxo faagagal ko ña nga ca yéen kaay bi di xam ne dimanche ba léegi kay jamono ji li nga xam ne kon moo jëm fépp foo xam ne kon gis nañ ne Salif Sadio foofee la teg lii ay cumukaayam ñu ko wër fi mu toll ni ak takk der yi l'armée bu Sénégal ñoo ko topp yéen kaay bi xëy di xamal ne jamono ji kay Tampindour fi mu toll ni kay mën na noo wax ne benn da ci bërëb yoo xam ne kon l'armée bi nangu nañ ko le quotidien ñu koy nettali yéen kaay bi ba tey des ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko coow loolu sunu naataango yi di igfm.sn ñoom ba tey ña nga ca l'armée bi ak Casamance googule yéen kaay bi xëy di xam ne ne Gambie moom ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew ma Adama Barrow moom nag jamono ji ma ngay artu nee na nag moom réewum Gambie moom may ñu benn yoon kenn koo xam ne kon ak woy fépp nga fay jéem a jaarale ngànnaay ak bokkal wala nga fay jéem a def len neen nag loolee moom ma nga cay artu yéen kaay bi xëy di xam ne kay loolee ab jafe-jafe dëggantaan kay la dama tàmbale doon ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di woy fépp ya nekk foofu la yéen kaay bi di apes.sn lañu koy jeexale ak mbas mi di coronavirus su naataango yi nekk ci internet bi bokk ci gouvernement bi yéen kaay bi di APES di agence de presse sénégalaise mi ngi ñu xamal ne réewum Sénégal talaatay tey ji ñaari nit lañu gis ñu am ci doomu jàngoro ji sunu naataango yi ba tey di xamal rek ne jamono ji li nga xam ne kon moo di jàngoro ji gisuñu kenn koo xam ne kon faatu nga ci niki tey am na si nag juróom-ñett ñoo xam ne kon wéeroon nañu ci Sowétas gisuñu kenn mbokk yi yéene kaayango dig dajee lëkk incha allah. UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye